الله أكبر الله أكبر. suñu demee nag tey ci suñu dëkk yàlla nañu yàlla yërëm defal ñu ndimbal mbokk yi tey bu ñu demee ba ay nit di défendre loola nga gis ci ay mag yu àgg 80 ans gis naa ci koo xam ni ba ma ko xamee ba léegi musuma koo xam mu défendre diine islam te nee na sëriñ la nee na doomi sëriñ la mbokk yi fan la ñu jëm dem ba am 80 ans war a xalaat sa borom wala xalaat dee wala xalaat bis bu malakal mawti di ñëw waaye war a xalaat say doom sorti boo def rek musiba lay nekk ci umma bi mu dem ba kenn mënatu laa respecté moo xam sa santu maam wala sa santu baay sa njàng wala sam ñàkk a njàng mbokk yi nan la nit mën a taxawee ne alquran waxul ci ngóor jigéen loolu waxuma la sax ñi jàngul moo tax journaliste yi koy laaj dañ ko ne ah ñun dégg nañ alquran nee na mbokk yi ak naafiq ak saay-saay ak bon ragaloon naa ne warul àgg fii warul àgg mukk ci ne yàlla subhanahu wa taala terewul ngir jigéen alquran terewul nguur jigéen subhanallah xanaa jàngoo alquran bi borom bi ne atatuuna zukraana min alaalamin wa tadaruuna ma xalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun aadun yàlla wax ci alquran ci sadum ne leen da ngeen di dikkal góor ñi bàyyi jigéen ñi ngeen bàyyi li leen yàlla bindal te mooy jigéen yéen góor ñi pourquoi ngeen bàyyi jigéen ñi leen yàlla bindal ngeen sëy ci seen biir yàlla ne ah yéen yéenay nit ñu bon yéenay nit ñu sew yéenay nit ñu yées nga mën a ñëw taxaw oote ci mag moo xamante ne wallahi léegi yaa ngi jëm buntu dee nga mën a taxaw di weddi alquran di foye alquran ndax rek alalu àdduna ndax rek ànd bi nga ànd ak saay-saay yi loolu mbokk yi ci sunum réew dëkk boo gis mag ña di samp mbon di xeex ci mbon di ñemek mbon xamal ni dëkk boobu mi ngi bëgg a àgg ci raayatu mbon bokk na ci mbokk yi alquran moo ñu wax ni ña jëf loolu dañ leen a mbugal borom bi nee na fa lamma jaa amruna ja'alna aaliyaha saafilaha borom bi nee na bi suñu mbugal ñëwee dañoo jël dëpp ko wa amtarna alayha hijaratan min sijilin mandud beneen bi mooy su fekkee magum jëmm jiite suñu assemblée yaa ngi jëm buntu dee 80 ans teg nga ko nga jiite assemblée loi yi ñuy tëral ci yow lay jaar bépp loi bu bon nga bàyyi mu jàll bépp loi boo xamante ni dañu koy xeex waa dëkk bi di ko xeex teg la fa ci seeni mbir nga nekkal leen fa war faa taxaw taxawaayu diine war faa taxaw taxawaayu ngor war faa taxaw taxawaayu ragal yàlla ak xalaat ëllëg jullit ñi ëpp ci dëkk bi ànd ci ne nañu criminaliser wàllu ngóor jigéen nga joggi dossier bi ne du jàll ah subhanallah yaa ngi lancé yàlla défi wallahi yaa ngi lancé yàlla défi te ki ngay lancé défi loo am moo la ko def noo mel moo la ko def loo yor moo la ko jox toog di la seetaan nga mën a óode taxaw ne assemblée loi bi kenn du ko voté maa ciy joggi wallahi ladi la ilaha gayruhu di nga fi jóge keneen dina fi ñëw dana valider loi bi nga dee jàkkaarloog sa borom parce que dafa mel ni nag sa borom nga lancé défi mbokk yi islam li mu tere ñii xeex lii waxuñu islam moo tax ñuy xeex waaye dañuy wax ni suñu réew bëgguñu lu ko yàq bëgguñu mu mel ni Europe bëgguñu mu mel ni Amérique bëgguñu mu nekk dëkk bu yàqu dëkk boo xamante ni mbon di dem di tasaaro ñu ne bëgguñu ko nañu criminaliser lii ñu wane ni képp ku ko def dañ laa war a àtte teg la peine bu diis yow nga taxaw ne non non loolu kenn du ko def mbokk yi loolu jar naa tiit
damay toog ba ci yàgg ma ne ñun suñu mag ñi est-ce que nekkuñu magu najaf xaw ma yéen a ngi xam magu najaf wala déet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waa Quraysh dee réunion pour nan lañ ko war a def dañ koo war a génne dañ koo war a rey dañ koo war a dàq Iblis dafa soppaliku benn màgget ñëw ne leen najaf la jóge loolu mooy magum najaf nga xam ni mag moo xamante ni yow yaa waroon na tiit ci sa dund xam ni léegi dee ñëw alalu àdduna mën a tax ngay bañ lu yàlla daganal kii alalu àdduna mën a tax muy weddi lu yàlla saxal te ñu di ko wooyee borom xam-xam yàlla defal ñu jàmm waaye mbir mi mbokk yi du yomb lii nag maa ngi koy lancé sa mbokk di ko lancé ñëpp gis nga ñi taxaw jóg ne dañuy xeex bi ñoo ngi seen ginnaaw de ñoo ngi leen di jàppale ci xeex bi acte bu noble la waaye nag dinaay wax li ma faral di wax mooy dañu leen di nax yéen ñi ne da ngeen di xeex loolu ak tur bu ngeen mën a tudd ñi ëpp ci yéen am ay sëriñ am ay kilifa diine am ay kilifa ci wàllu diine ku nekk ci yéen am na fu mu jokk fa ngeen jokk ñoo leen di nax wallahi ladi la ilaha gayru xalif généraux yi dañuy nax nit ñi ñoo gouvernement bi ñoo ànd neexul wax nag neexul wax boo waxee ñu dal sa kaw ñu yuuxu la ñu saaga la yàgg naa ko wax dañ leen a wor gis nga lii laajul signature di génne photo naan signature xalif général nangam mi ngi nii déedéet signature du wax ji de xalif yi bu leen neexee woo RTS woo TFM woo Dunya ku nekk ci ñoom na def point de presse xalif yi nañu def point de presse nañu woo seen porte-parole ñu def point de presse xalif bi toog am na ko fi daan def de te loolu ñëpp xam nañ ko Alaaji Abdou Aziz daaw ko def bu problème amee mu woote ñëpp ñëw mu wax mais xalif yi kenn du wax wallahi ladi la ilaha gayru yéen a ngi xëttu di dem mais xalif yi ci boppam ñoo leen di wor ñi ngeen ni ñoo signé ñoo leen wor wax ji mënul woon a sori su xalif yi jógoon ku nekk def point de presse ñu ne ngóor jigéen bugguñ ko suñu réew assemblée bugguñ ko président assemblée ñam weewul tegg li mais nga ñëw ñu ne xalif bii sañ na bii signé na bii signé na jamaa bi signé na président assemblée ne maa bañ kon moo leen ëpp doole moom dogalam mooy dem moom gis nga mbir mi ay nax la xamal tax mu nekk nax suñu kilifa yi xaalis rek la ñuy xool ñoom ñëpp laaw xaalis te ñi nekk ci wàllu nguur jigéen ñi xaalis bi ñuy joxe ci àddiya yéen ñi koy xeex amu leen ko wallahi ladi la ilaha gayru saa bu ñu wootee projet tabax juma góor jigéen ñi njëkk a joxe xaalis ñoo dàq joxe bu ñu wootee tool ñoo ko dàq joxe yéen ñi ne da ngeen di sàmm jikko yi lu ngeen am lu ngeen joxe moo tax faalewuñu leen dañu leen di nax rek naan leen ay taalibe ngeen gëmuñu leen te wallahi wax ji mun na metti ci déggin mais ku teey toog da nga xam ne lii ma la wax nii demal nga xool loolu mooy li am man dama gëm ni xalif yi bu leen neexoon du am kon su amee ba léegi ñoom la neex ñoo xamante ni lu xew ci dëkk bi lu metti taalibe yi cell la ñuy def lu gouvernement bi bëgg ñu jóg ca mais ku nekk xam na ne lii ci ñoom la ñoom ñoo ko nangu ñoom ñoo ko seetaan ñoom ci seen bopp nañu wax dañ leen di lancer défi les xalif généraux génn leen wax leen yéen ñii xeex bi wax leen ci rajo yi demandé leen xalif généraux yi ñu wax nañu woote bu ñu wootee ñëpp ñëw ñu ne bu mu am te suba sa ensemble sañul tee loolu bu xalif yi ku nekk waxee jël kàddu woo ñëpp comme ni gouvernement bi di politique ngeen waxal leen waxee leen loolu ci li kon bu ñu nax suñu bopp bu ñu tardeel suñu bopp bu ñu acharné wu ci ay wax naan bind nañ jaar nañ gauche jaar nañ droite gis nga il faut appeler un chat chat muus rek nga koy tuddee mooy mais doo jël muus di ko tuddee xaj wax ji dafa yomb jarul fi nekk def ay point de presse wax leen nag les xalif généraux ñu génn woo presse bi xam nga ni xalif général yi fi nekk ku woo rajo yi télé yi ñu ñëw ku leen woo ñëpp ñëw wala xalif généraux yi ngeen dajaloo ngeen def benn bloc yéen ñëpp ngeen ñëw toog xalif bu nekk na toog ngeen toog benn xalif jël rajo bi mais gouvernement bi suñu dëkk bii bugguñ fi góor jigéen ngeen wax ko 6 heures ngeen xool suba ndax duñ ko valider kon mbir mangoog bu leen sonn ensemble defuñu dara ñi yilif ensemble yilif ña fa ay taalibe ñoo fa nekk gouvernement bi ay taalibe fa nekk te ñoom gouvernement bi ci boppam respecté wuñ sëriñ si